la
مصاحب صدقات رجل بسيطان سمقات الدفرات فبارك جور ما يويك جروي مونيو سعيدين ما يوي بك الإسلام خمل مكودو كن ما ويلتك يا ابن مربان سرم جنل بغلامو كدين الإسلام سكبي لكم مخيم تقديم كل جامع ونر يا دي جنب
saxal nga fi ay leer ci mënu doy waar maa ngi lay yalwaan yow mi doon nu Tijaan may ma saami ba tam xol ni ma dee ci liimaan fa gulli nañ tibbal ñu ndax ñu jëg ci bekkoor rafle nañ xodduñu kon ñu bàyyi ñuy gaar sa walloo gina gaaw sa walloo gina gaaw xof mu fàdd bay muur sa kewal gina baawa ba mel ni aw niir sa xatte gën a wér yaa Xaliilu Rahmaan wala wax borom kun dagana fa yakun sa xar baax yi nga lamboo si wal na docteur ba koo tabli mu wér fa du dem ci docteur te koo tabli sa lor wi defal ko mu mu tàggoo loolu du la kasaaka alxuraan dama sob li la way waaye raw nga tey naas li tax ma di la way nga ni la borom fa sa muutum xalima yow da boosu Muusa sa way dee yi nga dekkal taxoon na xelal kuy murit na ma ñëw way la jay di baraam waa jo xam mën a ràññee ba soppi baraam mu jox mam xaatir maa mu may ma sako tambaawa nam xel maa mu may ma fax nam kon dinaa mën a way kii fi gën si soo daan mooy xut buru wi na ko pii wu diwaan diglu leen ba ma delloo di kañ ci gën fii sa azal la ko bur jiitaloon deful fii war ama ba nga roote ba say bagaan feer baawal nga ñala doon xaar ba say dina feer alama xalalam moom la jaay ci lislaam bu sa ñëw ko mu wer jóg ko xam mu fay doon su ngeen xamoon ay may saa yu nekk ngeen teew bañ a linkaar bañ a dingat te ngeen sa xowaaw batum kañaan dafa fenk du seetlu xaraba kon ñu gis bi nga wàcce xam ne yaa baax Baay Ñas masta jokkar baay tarawu ci lislaam dem sëriñ mënu fee wax ne dem na xaraam su kañaan amuto loolu moo di addaa bu fekkee nga yéen loolu doy na xarbaar kon ree ñu taat na dajal ko shora taraw na kuy maatam de at yoway daal ba mu yoree xarafu la sampu daaraam di jox ay masalam boole ko maqaamaam sërum ngeen bi nga làmboo neexul ci ay mooy yaay xutbu yaay xawsu yaa la seydi rijaal tuuti xulu royitu gàttatu doon ñool jami rasuulu la yor ñoo nirool ba ci mool ci bari nelaw tol ba moom mu ngay xool torool ga arasa kursiyu ci lay bil te buy ree day mu xarxaram ba ni wer karkar te waarem gën a bil la toppal yi waar Baay Ñas balaa nga koy yem balaa nga koy yem booba aw na xarfeem soo xoolee Baay Barhama gis ko muy jukkum jëmu doon ne fa Seydi Adamaan dogal bu rëy bala doylu muy kun fayaku faalixul aduna li ci biir dafay nii xëytu xool loo mu yàlla ak na diidaal mas ba am ku muy ci alal bari te xam comme du ko déglu xamul ko mu mbaay konte wala ay konte du mooyu nay paa rabu samaawaati wal ardi doy na koy jiya tamandoo ragal yàlla tabee ci lislaam te toolam bu du mooy moo du yoonu jakaam yitteem ya moo gën a xiir gaynde moo ya goy buur karaama yaa gën a rëy du ci gol fuy du ay batam dafa for mel ni jaani saamaam raxmatoom gën a xiir ci faqiir ak miskin wala nga suñu ruuya soo xool si sulmaan ni ñoomin ka bu mal jum dawer Sénégal salima xaaku ko tey de dem xolaat samaaw war na jom ay saganta toog bu say waaw rabbul jëli la ko fal jox ko man turabaan far ko muy fari doomam si wal na lam daan wal tagal ummatan moom la falaafu ku awti ndigalam ilaahi naasuur bañ yore duñu aajo siyaare Madina bañ demee ba sappam mu des fa jooraas jëmmam jaata soro xol ya bañ janoog baay dig ne bi loomu jomu cay taxoon moom melo Yuusufa la yor kii rawoon ci ay taara bokku janoog baay sotti ko ngir fa yor leen alxaaji suñu maam dal ne wang moo tax booba maa ngi xool nawle ya batimaas la xalir na tool ñoro buñ ko joxoon la baraam faye balaa yi tii si soodaan la xudar na to Muusa famaawul xayaa musun daayira doom bi isni maya julli nañ ci rasul ilaahi muxtaar salaatan wa tasliman mañan ko hebaan tuddee naa wi le way
سابقات جهان سكر سبن فيران وي إمام الحبان فرى القدم صويني تهم في يوجام طلول لمتن لدى القلم صار قصائب غطارب منش قيمون حجاي غزان كل سوى الرمضان لا إله إلا الله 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 قد استوجب الصنار والعار والمخبار فتنرام ففتنرى ولا البطوى فإني من أهوى وحق صفاته برحم عضو أو مناوي لنا بطا قد أحببت حتى أراني كنت وربي لم يهرب مكانا ولا وقتا فجاورت أحمد بدر ناصرنا وجاوره شهري وجاورني بيضاء بدا لي محيا حباني وذاله ومنال الرموز الله أكثرها ستا إني موصول وأحمد عالمنا إلي قبيل الكون والكون ما شاء الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله ألف سماها تيجان ينوناني رمضان الوراء ألف سماها مجرفل تيجان ينوناني كيف كتيجان تباي برام دوتو دلاي تراي سلالي داي تيجاني رمضان الوراء ألف سماها مجرفل تيجان ينوناني ما وارو تيما وارو دادو ننسى دونم بلي بدي فات موسى خطيجاني رمضان الوراء ألف سماها مجرفل تيجان ينوناني وسانك سير سوادي كوندي دمي جملو لين بربدو الخبين غاي تيجاني رمضان الوراء ألف سماها مجرفل تيجان ينوناني أنا مسلولاني فلين ترى كوندي دمي بصادنا وفلين تير فلين جويو غاي تيجاني رمضان الوراء ألف سماها مجرفل تيجان ينوناني واي صوتي جانغك جولي تيوي دبوني فاتانا عرفو جولي جالي نوحم غاي تيجاني رمضان الوراء ألف
sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan Omar santal Yàlla te sant Baay Asanda moo ñu naandal moo ñu jëndaleen Seexu Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan sant naa Barahama te sant Amar Faati Jóob mu may yëral di may tuddale gaay Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan man waa Faasa doon te du sentu ay du man na ko noon Barahama jël faydu du ko jox ahlu Sawdaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ay ba xam nga doxalu la moom lay baaxale bépp jàpp yaakaaramaanu la mooy ni jàll Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan man am nga haadi la moom lay jubale bépp jàmm li ko Allahu la mooy ni des bu Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan bay li fon bu njëkk ba ahadun la cay li benn waar mooy si la moo ñu nandal leeru Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan waay mi moom nga maxnu la moom lay xiwale bépp jàmm yaa am nga yusran la am nañ leeru Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan Barahama canjel be moo doon abi lambe yaay ca mujj ga mooy abi lawli yaay Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan yow Yàlla ñoo ngi lay ñaan ci barke baaxu Baraham nga may ñu mbaax bu ñuy hin bañ dëj di ñeetaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ñun ñoo ngi tàllal di ñaan ci barke aawu Baraham hidaayatan wa qinan ñu sax di kontaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan musal ñu mosal ñu màggal ñu ci mi mu Baraham te yaaga yu na ñooy gësiram barke Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan Seexu Tijaan dooru la yaare xalmu la yaare xalmul xalmi moo de baay moo doon Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan Hasan Siise ñoo ngi koy ñaanal ci barke Baraham fan mu ko del wër gu yaram ci baaxu Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ne amiin amiin yéen gaa ñi wax leen ne amiin yal na Yàlla may ñu li ñu day barke Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ma ne bàkk leen Barahama yow Baaba Caam bàkkal ma baay moo ñu jagu moo ñu kawel ci ahlu Herfaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ma ne bàkk leen Barahama ñun ñëpp ko jiin waane waaja doon ko wane mooy ruuxul daani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan kosi koosun la ay kaas la yu ñu naane yoon foofu la fay do ko doon waame gaay Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan Seydi Ibra Faal moo topp ci daawa baay Sëriñ Mbay mu baax mi moo naan jox ñu ñuy naane barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan bu leen di yedd saawaay bu leen di ŋaañi saawaay ci gaasu sow bu leen naan min booru Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan jubluwoon ci yóbbin julli boo xam ne fay way di way julli alal moo ñu xamaloon gaay Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan ma ne warlu naa kuy jàng sama way wi mbooleem mi aajoon ci barke Barahama barkeeb Seexu Tijaani barama baaxul waraun alifu sama mi mu mujjal faydu Tijaan jox ñu naan قد كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما قد كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما قد كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما قد كان لله آيات محكمة إن كان
فبرهما حمدا لاسمك الله لا شريك له يا الله يا لطيف يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما بسم الله ما جيما فت ايتار غير بغور كان ويجر مك يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما يا أحمد ابن موسى جو تكلم برهام كدون دايما كم دون فيا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما يلا نيران القليل الله تدفك من إمام الدين تدين فيا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما برهام يسمع دعاء الله كمال يا نصر الله في دين الله يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما بالله يا قادم رسول الله أنا قادم بشر في زمان الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما كرول لما وغل فينم أغلى قول وجه الله من قبل منك يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما في يوم الأربعاء ورقم مغلر باوان ولم تنجم نكون نحن يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما كانوا يجايون جاء خير قلت لا يحكم قرب يجايون يا سميه يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما وهو من دفيا عندك بسكي كتوري بجن يكون يا فتاه يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما من ذكركم فيد الله نور الله بدلم تجن أجمع أجتمع يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما نفاق من ذكركم تقيت جنة كمل نيرين من ذكركم تجمع يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما تنين يا باي سرين باي ركم جمون ذكركم صديق بموي تاو نور الله يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما كتن برها فان كو كاي سرين عثمان جاي عالم لا عارف لموقف نور يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما بلا ما يهبر فال ما لا فقاس الإسلام وجهتي يلا ما يفعل في الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما كتن ابن وليد كو كان باي علي مان ما دولي لنوتو من ورنا يا الله وكان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما تدلي دل الإسلام تقلي ونوبم لير سبو عمر تريب قتاب يا الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما دل الإسلام تقلي ونوبم لير سبو عمر تريب قتاب يا الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما ين الكلن الباي على هادي علي سيسج عند وملر ما سمي الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما وكنت بنت سارة عمنا أسن قنالي بنا كمين موقع خيبر في الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما كبيرة بن سبير دخمون رمم توالكم يلا أكتبكم يا الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما يا كندوم في دنيا كمن لدن برامن تقول كدن منك أكون دجل يا الله كان لله آيات محكمة إن كان لله آيات فبرهما